الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikh Saliou Mbacke ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Khalil Mbacke mi toog sant ma liggéey bi di ko def ci turam ak ci ñaana barkeelu sëriñ bi jàppaleel na ci boppam di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a jóge ci seeni barabu liggéeyukaay ñëw teew fii ci kër Serigne Khalil te mooy waa Touba TV ñu leen nuyu yow mi jiite sëñ Jibril Ndaw ak ñi nga àndal ñëpp di nuyu it mbokki taalibe yi mbokki jullit yi fu waaye nekk di leen siyaare xam naa Cheikh Salih al Mbacke moom day ak lem nag aw neex itam booy door a tàmbali naan ak sa gox bu mujj léppay neex di koo xam ne nag sëñ Khalil boo waxee ba àggal sax ma ci teg dara du yomb waaye barkeelu moom murit bu ne sañ na ko ci liggéeyu sëriñam duma ci sonn nag duma ci tàyyi muy koo xam ne bu ñu bëggee wax ci wàllu taarix comme na ngaa tàmbalee ci baatu taarix mu ngi gane àdduna le 15 septembre 1915 ci njaareem ci ñaari way jur yu tedd kenn ka di soxna maam Faati Jaxate di way juram wu jigéen di koo xam ne ak yarkat la woon la yonent bi saa sana waxoon ne yuusufa karimun ibnil karimi yuusufa daa baax ku baax jur ko waaye Cheikh Salih Mbacke dafa baax ñu baax jur ko bala ñoo ñëw ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy ndëj ndëpp di càppa coli kuy juróom wu jigéen moom Cheikh Salih Mbacke ku tedd la woon ab yarkat la woon it ñu bari ci yoon wi jaar nañ ci loxoom ci wàllu soxna yi daana wax ne moom soxna maam Fat Jaxate moom di bu yaree nit ba noppi ca su ko yàlla nattoo woon koy lekk laaxu daqaar di duy ci diig di naan it dana fa mën a ne loolu mooy danaa ci def loo xam ne daal fu mu dem dana mën a muñ di jaamukatu yàlla boo xam ne këram googu noonu mu def ci kër sëñ Tuubaa gi ci njaareem dañoo xam ne sëñ bee ko defaroon ne moom li muy taxoo ci jaamu yàlla dafa diis moo tax mu bëgg ko ne sefeetal noonu mu am këru boppam ba gën a mën a yare Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba it di way juram comme ni ñu ko waxee woon muy koo xam ne am na ci moom yaakaar lool ni ko suñ Cheikh Khalil mi waxe woon léegi as-saalih alladi yukammilu al amal muy saalih mi mu nar a yeggale samay mébét moomu nag bi mu ko nar a yeggale daf koo door ndax sëriñ Saalihu ku taxawoon ak Cheikhul Khadim la ci ak tuut tànkeem daan fa dem lu bari ni ko sëñ bi waxee ba daan def tasawur jataay yi mu ko daan fekk di def tasawur di photo kees yi ni mu meloon ak jataayam ak sëriñ bi daf ko daan def tasawur ni mu fekk sëñ bi mel ni maa ngi doon nettali rek barki démb ci bayti mu ne daf daan jaabante sëñ bi ba di ko noote maanaam noote kees gi am jamono yoo xam ne xaw naa gëj a gis sëñ bi xam naa bi mu ñëw ci sëñ bi nag yàkkamte egsi lool naka mu seen sëñ bi rek daal di yokk tànkam yokkee ay tànkam ñëw sëñ bi daal di koy gàttandu nii def ko nii ak loxoom fel ko nee na mu xaw cee amuk jaaxle ndax ni mu taxaw woon ak sëñ bi ni mu mel ak sëñ bi daw wuti sëñ bi mel ne lu ko xaw a fekk am na ci jaaxle waaye dafa daal di taxaw foofu bu ñu la nee boromam xel la rek bu demoon kuuc dem du xam lu xew waaye bi ko sëñ bi taxawloo dafa daal di taxaw nag tàmbali nag di jël barab bi li sëñ bi def ak ni mu koy defee nee na sëriñ bi mi ngi gis ne yor na ak kurus ci loxoom yor ci kaamil daal di ne seetlu na ci jataay ba ne sëñ bi du yor dara ci càmmooyam daa tàmbali yegg suuf di for ay fepp yu rot di ko def ci loxoom ba fepp ya jeex mu ne ko exil dama doon bañ nga tekki sa tànk muy niroo ko yàq sëñ Saaliw ne ko ci la xamee ne sëñ bi ku bañu yàq la bañoon sëñ bi agsi di teg tànkam ci fepp yooyu moo taxoon mu fel ko waaye sëñ bi daa tàmbalee jàngat sëñ bi nag ba xamee ci ne li mu yor lépp ci loxoom day joram la ko yore xamee ci it ne li muy for mi ngi koy def ci loxoom xamee ci it ne sëñ bi dafa bañu yàq kon kooku ne gone la yaakaar naa magi léegi yi mënatuñ loolu kon nag wàññikul rek daan kóoc wala nga ne ko taxawal mu daal defe na leneen tax kon loolu li nga ciy dégge mooy zakaul aqli maanaam xel mu ñor
ci koo xam ne xëy na demagul ca daara ja kon bu ñu ne borom xel la man nar naa yanu yan bu rëy ëllëg loolu dana ko firndeel ba ca desit muy koo xam ne dafa teel a jëm ci li ko war ndax dañ ne mokkal na alxuraan ba mboolem yi ci dajee ci am njàng lépp mu matal ko te fukki atam matut ndax fukki at ak ñaar la fi nekk ak sëriñ bi lépp te bind na fi ab kaamil jox ko ci diggante alxuraan ak xiraat yi ci am ak mbeqi maag wow gaag bind kaamil ba lépp jox na sëriñ Touba ab kaamil sëriñ Touba door a làqu ci ngay xamee ne kon xelam appul ba mu ci jógee itam xam-xam yi nga xam ne ni ko sëriñ Xalil waxe léegi moo jaadu ci ab jullit rawatina koo xam ne nar naa yenu ab yan bu diis mu boole xam-xam yépp peeg ko ci anam goo xam ne yemul ci peeg ko rek waaye daf ko maneen wow ña taalifoon xam-xam yee buñ teewaatoon it danañ fekk muy kenn ci ñoom maa ngi nettali bu mu ñëwee njurul laaj kenn ne ko foo toll mu ne ko maa ngi baabu inna sëñ bi ne ko fa innay doone an na kooka mel na ko ca gàkk sëñ Sall tàmbalee ca bayit ya di tari ba tari ca lu baree bari te kenn ma ngi ko gëjee gis ba muy jàng mbaakol te bi mu koy tari 1983 la woon wala 82 fii ci njurul kon ba muy jàng mbaakol ak 1982 sore na lool parce que bi muy am 19 ans la jublu ci lii nga xam ne mooy métier bi mooy doon ab yarkat di jàngalekat ci fukki at ak juróom-ñeent la ko tàmbali tey bu ñu la andi doon feraw fukki at ak juróom-ñeent yaakaar naa ak jamono ji lépp yomb du tax mu mën la sëñ Saalihu mënoon ba ca desit mooy mu tàmbali ko ci bila shay'a amul dara lu ko jiitu amul woon ay moyens amul woon benn financement buy jóge fenn amul woon ndimbal luy jóge ci nijaay mbaa ci baay mbaa ci bàjjan mbaa kenn lépp moo ko daan defal boppam ci ay jamono ci xuruuf xaasiya jamono yoo xam ne yu critique la ay situation yu doy waar mu xuus ko boole yar ak jàngale te téewul mu xam ne moom mi mooy doomi Sëriñ Tuubaa jaar ca loola jafe-jafe bu ne mu jànkonte ca ci wàllug lu ñu tuddee ab dund jafe-jafe bu nekk mu jànkonte ca ci wàllug ay déplacement jafe-jafe bu ne mu jànkonte ak moom ba ci ñi nga xam ne dañ ko war a jàppale ci njàng mi sax ndax dégg naa bis mu ne mas naa bëgg ay jàngalekat sonn ca lool ndax booba daara daf manqué ay jàngalekat ba mujj muy xalaat sax mbaadu moom njàngale mi da cee war a génnee loxoom waaye nee na kayit bi mu njëkk a génnee ci bagage sëriñ bi ba mu ko xoolee di ko jàng daa fekk sëñ bi di ci digle am jàng ak njàngale ci la daal di jaajoo xam ne kon moom ndekete lii mooy am métier waaye at moomee ba mu daataan dee li mu am ciy jàngalekat kenn xamul nu mu toll mën naa cee lim sama baaraam yii ñoom ñëpp ci at moomee lañ ñëw man mi bokk naa ci ñi ci ñëw ak sëñ daam jaxate atam ak ku ñëw Abdou Latif jaxate ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne sëñ daara dañoo mujj baree bari ba daara yëpp ami sëñ daara kon métier moomu di jàngale di tarbiya comme ni mu ko waxee woon tarbiya taqoo koo mënta gis mënoo koo defar loolu yàlla dogal na ko ku bëgg tarbiya ma bay ba nga dem ca donga ya ñu lay gis nga leen di gis su ko defee alxaalu ak xaal bi mooy dañuy xool ngay def ñuy roy xaal bi da ngay wax ñuy dégg mën a def ci seen i bopp ëllëg luñ mën a nettali ñaar yëpp Cheikh Saliou Mbacké daf ko boole woon waaye li gën a kiimaane ci ay mbiram mooy bu yaree nit ab yarkat dafa am tuuti danger parce que dafa am yeneen terme yu ñuy jëfandikoo ci àdduna yoo xam ne bu nit ki yaree bu sàgganee terme yooyu danañ yàq li mu doon yar muy li ñuy wax démocratie wala ñu ne ko liberté totale yooyu da nga gis kuy yar koo xam ne ki ko yar bi mu koy yar ginnaaw bu jógee ca daara ja ba dem toog këram dana fàttali ko yoo xam ne bu tey doon démb day sëñ bi du ko mën a defloo bu tey doon démb day du ko defal kenn sauf Cheikh Saliou Mbacké yi bi mu la yaree ba nga jóge fa baat bu ñu mën a utiliser da nga fekk sëriñ bi daan ko jëflante ak yow ci biir ay muamalaatam ni mu daan jëflante ak yow mooy dafa lay bàyyeeg sa liberté ci mépp mbir moo xam ne xew na nga sañ caa wax sa xalaat mu discuter ko ak yow ba ca alqaraaru nihaayi muy dernière solution mu doon la ko ca nangoo jox waaye doo dikk rek mu ne demal defi nangam déedéet sa njàngale mi ngay jàngit du ñëw rek imposé la ne foog nga jàngalee nangam déedéet sa liggéey bi nga yor ci daara ji sax du ñëw ne la nangam la war a mel déedéet leen lu ci nekk dana la ci may xorriyatu taabir maanaam nga am sañ-sañu xalaat ci ak sa xel soo ca xalaatee xalaat ca nag ba ca lam la ca tanee ca mujj gën nag mu ne damaa defoon ne bu ñu defoon nangam di mooy gën saa yu la nee bu ñu defee nangam mooy gën nag la ma waxee gën
kon loolu am na ko yar nit koo xam ne tey nit kaa nga fa jóge di rëccu naan ciy sëñ bi bu doon démb dama fi bàyyi daara ji dem jàngi am na de am na koo xam ne tey yar nañ ko ba noppi ma nga naan ciy man bu doon démb li ma daj ci daara ji du ma ko ca daj loolu yépp kon ay démocratie ak i liberté yóbbi na ka yar woon ca keneen mu am ci yeneen gis-gis yu bees Cheikh Saliou Mbacke nag nam la yare woon baat bu ñu indi ci tuddi ko muy niroog moom sa bopp fekk ko ne nga moomi woon sa bopp noonu ci biir daaraam te boobu xëy na baat bi ñëwagut loolu kon bokk na ci yar nit ki nga bàyyi ko mu mën a aat ndiku nga bañ koo ragalloo sa bopp ndax nit ki bu la xasee ba ragal moom booy wax donc la say wax waaw lay sant sëñ bi da nga ñëw mën la njàng mi nu mu def nga ne ko njàng mi de mi ngi dox waaye day wet sàngam de bu ñu defoon nangam lay gën a baax mën la nañ def noonu nga ñëw mën la liggéey bi nga ne ko liggéey bu ñu ko boolee ak njàng mi nangam lay demee te njàng mi kat liggéey bee ngi yàqu ngir njàng mi wala njàng mee ngi yàqu ngir liggéey bi su boobaa mu daal di jël njàng ma teg ko ci kaw liggéey ba xamal la ne kon tool yi booy day moom a gënal allo yi fët kon kooku te it boole koog nag jox la ci sa liberté nga sañ caa wax na nga ko gisee mu gën kon loolu bari na ko yar nit koo xam ne ba màggee la muy réccu mooy bu démb doon taya sëñ Saliou Mbacke képp comme yar amul bu démb doon taya bis bu set lam la doon yare nga gis ca loolu sa njariñal kese loo xam ne yow la ñeel bis bu set lam la doon yare it nga gis mu jox la ci liberté boo xam ne benn lu waa mënu la koo may moo xam lay si mooy moo xam beneen lépp la koy jiital la ko laltaay mooy doon ko bari yërmande waaye ku xam aqi doomu aadama dafa bokk ci yarkat mu xam aq ndax yar buñ ko seetlee teg ki yar ak ki muy yar buñ ko gam-gamlee la muy gën a nirool mooy koy not ak ka muy not pour ñu bañ a andi noteel ci diggante bi nag mooy dañuy bokk lañ séq te mooy defaru ga yarkat ba def ca wàllam kay yaru def ca wàllam su ko defee ñoom ñaar buñ pom yoo xam ne da nga koo daggoon xëy këppale waat ko da cay yem képp su dul loolu kon saytara muy li ñu tuddee colonisation dana jóge ci ki yar dikk ci ki muy yar ndax bu la ragalee bu la séenee daw sooy wax du xam fu mu nekk waaye la sax du la gis sax li ëpp ci yarkat yi sax doo leen gis far moom li wërte woon mooy nit yi ñëw ne la sëñ bi nee la nga def loola rek waaye doo am benn information totale ci sëriñ boobu nga xam ne moo lay yar su boobaa lam lay yóbbee mooy bu ëllëgatee sëñ boobu kumpale ci yow xëy bu la doo ci mën a nettali dara lu wér ndax daa woo ko gis doo ci mën a xam itam lenn lu leer loo xam ne da nga ci def tasawur ba bu ëllëgatee boo gisoon nit nga mën a jëflante ak moom ci jëflante wu ñu war a moom nag muy ku nin insaan mun fatih ku ouverte ku ubbiku di koo xam ne dafa am demeetatu axlaaq jikko yi dafa nooy sëñ bi nga daan ñëw fekk attaqué ko ci xaala boo xam ne yow da lay wóone lii ak mbetteel la waaye du tax mukk la ëcca ci sa tànkee du la ko wax dana jëflanteeg yow ci nooy jëflanteeg yow ci yaatu xam ne yow lii ngay def nii xëy na li la ci daj ci ak ñàkk xam waaye nag Pastef doo nga tax nga di ko def mas na maa dal mas naa ko tàngalal café suba teel mu ne ma demal yéen ma sama 15 ba ni mu koy waxee nag ak tabax bi di aw xàmmeewu ma li may wax ma dem indi ab gaz mu ne déedéet gaz ba laa wax ma demaat toog fa lu yàgg dellusiwaat taxaw ak loxoy neen mu ne ma ba mujj mu jël ak kaas yëkkati ko naan ceeb ne ma nii ne ma kaas ba ma door dem andi ko ñeenti yoon def naa ko aller retour sëñ baa ngi yori kurusam yori tiireem waaye la mu ko mujj eggalee mooy sa law Pastef bee bari xam ne kon kooku buñ nee xam nit kookoo ko xam su booba bu ma gëddoon gën maa gërbal rek dana gën a am problème waaye lépp mi ngi koy mujjal ci sa law Pastef bee bari kon kooku ab yarkat la waaye nag ku suñu borom xamal xol la ndax xam na ne moom kii di daw ak a dikk yebaatewul kii di daw ak a dikk muxtasib la kuy sàkku tuyaaba la kii di daw ak a dikk it bu sañoon sa ab sëriñam day bég ci moom waaye lim ko taman waxuma ko mu xamal ko boppam kon ci ngay xamee ne borom bàppan la noonu muy ànd ak yow nag ni lay ànd ak mbooleem waa daara ji borom xam-xam yu bari yi ak ñi nga xam ne dañuy ay tuut tànk ba ci ñi fiy dem ak a dikk nga xam ne ñoom dëkkuñu ci daara ji dañuy dem ak a ñëw kenn ku ci nekk sëriñ bi may na la ci boppam loo xam ne démocratie mënu laa yaatalaat aw yoon ba nga fekk la sëñ bi mayoon démocratie gën koo mën a maye wala li ñuy wax xorriyatul amma te mooy liberté totale yi mënuñ laa may leneen lu ëpp la Cheikh Saliou Mbacke doon may kon kooku mooy yarkat boo xam ne doo ko yëjji mukk bari na ko la yar na koo xam ne boo màggee toog naa benn waaye mu ne ma moom am na fanweeri at ci daara ma ne ko loola mbaa jàmm la mu ne ma lépp la réccu xam ko mar de tali ma ne ko ndax mu ne def na fanweeri at yoo xam ne xamewu fa aw araf ba ca desit mooy dafaa liggéeyee ba tas noonu la ko nettalee xamewul ca daara ja aw araf te dafaa liggéey ba tas bañ tas aw yaramam ma ne ko xam mu ne ba ca desit mooy ba mu ñibbisee dañ koo faaliwul ñett yooyu la doon jàmbat
moo tax man la sëñ Saliou amul lenn lu muy toppante ak nit ginnaaw bu fi jógee loo xam ne kooku dana ko rëccu ci ànd bi mu àndoon ku baax kooku dana la jàngal te li sëñ bi waxoon léegi rek am jàngaleem xameewu ci Sàmba ak Demba aw sant mu jàngalul aw sant ak nit lay jàngale insaan bi maanal kalima nit doomu aadama homme moo tax boo demee ci daaraam da nga fekk ab séeréer buy bind kaamil ak mbàkke buy baasin miim kimaane la te li ñuy wax al faslul unsuri yi maanaam séparer ay poire dafa bokk ci ñu tëlee yar saa yoo ne mbàkke yaa ngi ne busa yaa ngi ne faal yaa ngi ne kebe yaa ngi ne dana ci am ñuy dem am na ci ñuy taxaw lu am solo la daaraam ñu sant mbàkke ñoo fa doon jëwri ni daara yore ay tool di bay mas naa nettali sëñ bi daana ko nettali xanaa léegi waaye sëñ basum sëñ Saliou mii sëñ Saliou nettali na ma ci ma dégg mu ne ma am na machine boo xam ne bu bas xëyut machine ba du lonk te bas doomi sëñ Saliou kon yaakaar naa boo fekkee da ngaa sant kebe dem ci tool sëñ Saliou den ndak doomi sëñ Saliou mu yor ab machine yaakaar naa sa xel dana dal lool ndax kat daa bokk ci li ñu tudde karaama ak istidraaj ni ñu koy ràññatlee karaama ñëpp a koy bokk istidraaj nag ñenn na koy moom ñu ngi koy nettali ci saxaratu Firawna nga xam ne jabar yi gëmuñ woon lañ doon def Moussa nag ba mu dikkee daa gëm la mu doon def moo tax ñu ne foofu kuy yar boo gëmee li ngay def da nga jël sa soxna sóob ko ci yar bi jël sa doom sóob ko ci yar bi jël sa bopp sóob ko ci yar bi door a jël doomi jàmbur sóob ko ci yar bi sëñ Saliou doon noonu la doon defee soxna su mag si nga xam ne ci waa kër gu mag gi la ñu mooy toggal donga yi mban ak laax tout tànk yi ci biir kër gi ay sëtam lañ ñooy toggale soxna si mban ak laax donga yi ci daara ji di jàng sëriñ si sant Mbàkke ay jëwriñu daara lañ yoo xam ne ay nag lañ yor wala ay tracteur ñi sant Bousso yi di ay topp jëwriñ wala ñuy toppaate jëwriñ ñi sant Kebe te mokkal alxuraan wala ñu sant Loo nekk ci biir kër sëñ ba di jëfandiku ci la soxna say toggal boppam bu ko neexee dem tool bu ko neexee du dem tool ndax lan alxuraan jeeg xam-xam bi lañ ko warmaale ñi sant Mbàkke te mënaguñ loola nag dañuy dem fële fa ñëpp nekk ba bañ koy mën door a ñëw loolu méthode bu am solo la ci yar loolu mayoon na ko doomi sëñ Abdou Lahad nekk jëwrinam sëñ xam-sam sëñ Abdou Lahad mii mu nekkoon jëwrin sëñ Saliou ci njàpp ndal sëñ Cheikh sëñ Abdou Lahad mii nekkoon jëwrin sëñ Saliou ca Lagan sëñ Fallum sëñ Soy bu mii nekkaat jëwrin sëñ Saliou ca feneen sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad mii nekkaat jëwrin sëñ Saliou ca njurul waaw xanaa loolu mooy bay doomi sëti sëñ Tuubaa yi bu ñëwee di ay jëwrin wax dëgg yàlla keneen ku dul ñoom da nga topp ci ñoom waaye boo leen berelee ak kees tudde leen waa kër sëriñ beeg leneen ak leneen ak ñii ñooy ñu tedd ñi sëñ Saliou waxoon na ko de da ne woon ñii sant Mbàkke boo gisee ma leen di booleeg yéen ngeen di bokk lu ngeen di def suñ leen beree la muy jur mooy ba ëllëgatee ñoom dañ leen di xeeb sëriñ bi boo ko beree dañ mujj jàpp ne ñee ca fee nga xam ne ñoom ñooy groupe ba duñ dara te nee na bu ñu leen xeebee yéen da nga leen di yeb parce que koo xeeb mu yeb la xoolal ma boobu loolu fu ma taxawa ngoog ñii sant Mbàkke boo gisee du ma leen beraate buñ leen beree ñoom dañ leen di xeeb boo jëlee Mbàkke bi ne ko yow bokkoo ci groupe bi 100 nangam personnes yi yaa ngi ci 20 ak 10 yi su ëllëgatee ka bokk ci 100 nangam personnes yi day jàpp ne kooku du dara xeebaate lay war soo ko defee nag ka fee di boole jàng ak bay ak lépp itam bu ëllëgatee day yeb Mbàkke bi ndax da kaa ne bay nekk ci daara jeew daawoo def nangam man maa daan def nangam nee na loolu mooy xikma ci mu boole ñëpp yemale doomi mag doomi sëñ Abdou Lahad ak doomi sëñ Son yi bokk doomi keneen ñëpp mu boole leen sóob leen ci wenn yoon moo xam ne jàng la ak bay ak yaru boobu loolu lu am solo la te yaakaar naa ñu bari war nañ ko cee toppandoo maanaam ay tabaqaat bu amee ar raqiya wala wasta ñii dañoo kawe ñii dañoo suufe ñii dañoo digg dóomu su boobaa coow mën na faa am wa illa ak yebaate wala ak xeebaate neen looloo taxawoon ñu sant Mbàkke ak ñu sant ñeneen ñëpp mu boole leen yar ci benn façon boo xam ne ñoom ñëpp mooy bokk yar doomam fekk naa ko got muy toppandoo ak muy topp moo benn donga ci daara ji maqamatul xariiri doomam jooy doon topp maqamatul xariiri ak donga ba tey ji moom daara jaw je mu doon toppee maqamatul xariiri moo ko mujj jële ci sëriñ bi donga baa nga ci daara ja kon kooku amutoon ay séparation de pouvoir ji ma waxoon naan al faariqul xam nga waxati diggante kii daa war a dem fee wala kii daa war a dem fee ñëpp la boole woon rek yilif leen ci genn anamu yi kilifteef goo xam ne ka ci gën a doon xaritam daal mooy ka gën a nangoo toog ca tool ya daana wax naan sa law day xel boo ko yebalee mën naa dem wër adduna bépp dellu si waaye tànkam bu jógee la man dong lay def moo tax boo nekkee ci daara ji kon da ngay jël sam xel tënk ko ci daara ji fas yéene lii di liggéey bi nga tënk ci sam xel lii di njàng mi nga tënk ci sam xel
waaye soo ko ci tinkee nag bàyyi ko mu wëndeelu ci feneen moom mën naa wër adduna bépp dellu siwaat waaye tànk moom bu jógee lam man dong lay def daal di ko eggale ci fama qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi noonu la boo woy moo doon woy waaraateem dem beeg dikk bi nee na toog jàng ko gën a wóor ndax adduna kenn jeexalu ci aajo joo seen muy bëgg a jeex jeneen aajo ji bëgg a dikkaat ma nga ca kanamam loolu daan wax donga yi nga xam ne dañuy jàng yemale ko ca mbàkke baag bësa baag paaleen baag kebe ba tënku ci njàng mi mu wóor ko ne bu dee koy jànga nag ma ngay jàng na mu waree tënku ci njàngale ma ba mu wóor ko ne bu dee koy jàngaleet ma ngay jàngale na mu war a waree loolu moo doonoon hadafu raisiyam muy gis-gisam ci li nga xam ne mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi am ca nag lu kenn amut ndax moom wax naa la ne la ñim doon yar dañ koo bëgg di gën a jafe yóbbu ni ko ca àll ba jëli ko ciy taax àll ba it yàlla dogal na jamono yi may wax booba ab lampe amu fa bidon ndox yi dong boo fexee ba am bidon 4 litres bi boo ci defal xomb ci buntu bi tëj ko boo dikkee fekk gone yi naan ko sa ginnaaw te yaa ngi jóge ci kër goo xam ne xëy na ventilateur nga fa frigidaire nga fa dépense bu doyee nga fa lépp nga fa te it yow mii sëñ bi yóbbu ca daara jee kat nga xam ne génn kër la ngay reere cere xëy na yenn saa yi nga añee lu neex waaye yenn saa yi mu rax ba noppi nga nangu faa toog te boo tàggoo woon wala nga yolli ko ñëw Tuubaa ñu bala kon xam nga ne loolu mooy téye nit ki ci yàlla tax na nit daana fa nekk at te daawul dem seeni kër lu màggal gi sax am na ñoo xam ne daan leen du ngeen màggal si te du tee loolu da leen di neex la ko waral mooy jëmmam ji daanaa wax naan sëñ Sall dañu war a jàng jëmmam ji bu nekkee Tuubaa ayu bés ñëw ca daara ja benn bis su la bettee nga koy defal lam bëgg da nga yëg ki sa xol bi yëg-yëg boo xam ne suñ la joxoon xalima ngay bind da nga naan daara ji ci lay dee ndax ki nga séen mu wàcc ci otoom bi ak melokaan bi mu mel da nga ne kee fu ma def fu ma toog la ma toog fa te waxagut defagut séen ko képp mu wàcc taxaw nga gis ko mu may la himma ci li ngay def yow ni mu ko ñoree bu wàccee ci oto ba au lieu que bu ko neexoon wàcc rek fil buntu yi rek ne ràtt ci biir déedéet day waaxook tànkam booti loxoom ba egsi fi ngay jàngalee xool la su noppee toog ca njoowaan nga soxla la ci suba ne la boo demee nga ne sëñ Maxtaar daa koo soxla waaye nag li féeg loxoom wayefut mën naa toog ba mu wayef xolam googu warmaal nga nekk ca daara ja di jàngale di bind di def la ngay def lépp ci suba la woon ba heure bi yàllaa xam nga door dem nuy ju ko boo ko jubee li mu lay njëkk wax mooy mbaa sa loxo féex na nga ne ko amul na kon kan bisimilah la ma lay waxee mooy li ngeen seqoon rek njàng mi kat damaa bëggoon ñu defe ko nii noo ko gisee fan yi ndax mi ngi dox ak loo yaakaar ne ko ci dolli ak rek ngay dégg ci li ngeen seq ci lay waxtaan ak yow bàyyi la ci nag nga am ci xorriyatu ta'bir muy nga sañcaa wax la nga ca gis muy ab yàqu-yàqu te boo koy wax mu koy dindi fi saasi la nga gis ne ak defar la ci it soo koy wax mu daal di koy def ci saasi donte xaalis bu ñu war a yëkkati la ñu ne gone yi dañoo soxla woo ay téere daan demal calcul ko bu dee 500 000 francs fi mu toog du fi jóg dana ko lijjanti jox la jox ko ko war a jëndi mu dem jëndi ko indi la kees ya muy ay téere yi nga soxla yépp kon kooku Sëñ Saliou Mbacke beneen ab yarkat la day ànd ak ñi muy yar di seen jëwriñ la ma waxoon ne jiitu ngeen topp ci man mbaa ma bàyyi leen yéen ngeen jiitu ma topp ci yéen waaye nag su ngeen bëggee taxaw ci tàbb ci kàmb daa taxaw ne leen lii kàmb la yarin woowu moo ko may li mu am ni mu daan jàngale it comme ni ñu ko waxee nga xam ne day sonn ci gone gi lu kiimaane la gone yi fanaan ci ron lalam gi gone yi fanaan ci ëttam bi te gone ku ne xam ne ne téeméeri gone bu ñu fanaan ne fenn lépp nga ca ñuy tur ndox sax mën nañoo tur ndox ci rom bi waaye loolu du ko naqari daf caa boole di leen contrôler mas naa ñëw njàppandal ne kenn ku ne mu laaj la fotoolu ba agsi ci koo xam ne moo gën a naqari xel ci daara ji sëñ bi ne ko fotoolu mu ne ko Serigne sëñ bi ne ko xanaa kon démb min nga jàng ndeke ngóor si bu jàngee min tey lay war a jàng charri mu ne ko charri bi mu nee sëñ bi ne ko xanaa kon démb nga jàng min mu ne ko waaw boobu contrôle kon xam nga ne fi la bët mën a yam ka jàng min démb jàng charri tey xeeboo ko nga de ko laaj ba naan ko xanaa kon démb sa bind bi min la ak jaxasoo mënu koo woote mënu ko weesu di ko xam ne mihnaam muy métier am ci nit la ko ajoon benn borom xam dafa ne am na ci nit ñoo xam ne alxajaru afdalu indahum min albashar am na ci ñoo xam ne nag albashar afdalu indahum min alxajar
am na ci nit ñi ñoo xam ne aw dojo leen gënal nit mooy ay tabax leen gënal nit am na ci nit ñi ñoo xam ne nag nit leen gënal tabax Cheikh Salim Mbacke faaliwu doon tabax ci tabax waaye daf daan tabax nit doomu adama lay jël tabax ko daana wax naan sa laaw ku nekk ci daara ji ba jóge fii de boo delloo seen kër te soppi wuñ saw tur say jëf soppikuwul ci sa kanami bokk war ngaa seetaat sa bopp tur yi ni muy soppi ko dootuñ kenn dootu la saalal dañ naan la sëñ diw ni muy soppi ko ci sa jëfinu jëflanteeg sa waa kër it nee nañ fu ñu la séenee ci lu dul noonu dañuy daw duñ nangu nen moos kee dana ko fekke lu am solo la dama ci bañ a nettali xissa bu doy waar waaye dinaa ci laal tuuti waaye jóge na ca daara ji ñëw seen kër bi mu ñëwee waxuma la ñim daan toogal waaye bàyyi waa kër gi ki nga xam ne mooy maami gone yi moom la toogal far di waxtaan ak moom nga xam ne ku dul moom mënoo cee jot te kooka la ko ci gën a yéem mooy li muy waxtaan ak moom maami waa kër gi waajaa nga ko ñor ba lu dul julli ak lekk su ko deful rek dana wolu ki jóge ci daara sëñ bi di ko laaj kon te koo xam ne ba nga fiy jóge ak tuut tànk nga say moroom a nga ca fële ca télé ba di seetaan sa mag yi ñi ngi ci ëtt bi di waxtaan borom kër gi woole ca biir néegam di waxtaan ak yow ci ay secret yoo xam ne ngir bëgg a xam dara ci sëñ Salim kon kooku li mu waxoon ne ku fi nekk ba jóge fii na nga xool sa bopp ci yaar ni la say bokk yi def ak saw tur bu la say bokk warmaalee rek neen li nga fi doon wut am nga ko saw tur it buñ ko bàyyee sàllalu xamal ne am nga li nga doon wut ci daara ji kon loolu laa biir mënu ko weesu waaye teg nit ki ci yoon wi nga xam ne ci lay war a mën a defaroo it mënu ko weesu kon loolu mu wax ne bu noppee ci nit daal ab royukaay lay doon ndax sëñ Saal dafay nekk alxudwatu saaliha day royukaay wu yiw te yonent bi saa sallam mas naa wax ci alxudwa saaliha lu am solo nee na nit ki il faut que mu am sëriñ bu koy yar mbaa mu am xarit bu koy wax dëgg mbaa mu am noonu bu ko noonu ba mu rus a def am njombe ci kanamam mbaa mu am xol buy wax ak moom ñeent yooyu nee na nit mënu koo ñàkk xam naa sëriñ bu koy wax dëgg moom yomb naa jàngale mooy ko mel ne sëñ Saaliw xarit bu koy wax dëgg itam yomb naa jàngale muy la waaja waxoon ne xarit dëgg mooy koo xam ne bu lëndëmee mu jóg ànd ak yow loolu léebu ñuy léeb lu mu dëgg waaye daa bari ko daan sama xarit sama waay mu ne sama xarit mii nag sama xarit dong laa koy bokkal bàyyi ba guddi rek mu simboo deret roy xar ma daal jël xëppoo ko rek gàddu paaka bi kenn ko ni mu fëgg la nga ne ko lan la mu ne daa man damaa rey nit mu ne ko yii demal daal di xëccaat sa buntu tëj di ko def ba ca ko gën a néew lu mu ko naan sama waa ji kooku la fëgg ne ko lu mu doon mu ne ko damaa rey nit mu ne ko nañ daw ñu àndi daw ba génn dëkk bi mu ne ko taxawal sama xar mi ma defarkat laa bëggoon a bokk ak sama soppe te yow mi yow sama xarit rëyu ma kenn deret ji la xëppoo ñu àndandoo sangu ba set bokk am xaram lekk xarit mel noonu nag la borom xam-xam yi ne boo ko amee mën na laa jële ci lëndëm yóbbu la ci ak leer ba ca des mooy noon bu bir am noonu la waaja waxoon ñu ne ko man addabaka ku la yar mu ne damaa gis ci réerub aji réer lu mu def muy njombe ma di ko daw lu mu defut nag ma xam ne loolaay dëgg ma di ko def neen noonu la jaar ba am teggin ba ca des nag mooy ad damir te mooy xol yonent bi sallam waxoon na waabisa ne ko yaa ñëw di ma laaj lu baax mu ne ko waaw mu ne ko lu baax mooy loo xam ne boo koy def sa xol da koy nangu lu ban nag mu ne ko mooy safaanu lu baax mooy loo xam ne boo koy def saw fit day tëf-tëfi ne ko demal ñibbi nag lu ñu def mën a wax rek lii mooy lu baax lee mooy lu bon kon damir jooju nga xam ne dañu mëne su ko ñàkk a defar ci la Cheikh Saalihu Mbàkke capabaloon lool man ci ku dul moom daan wax naan doomi Sëñ Tuubaa ju ngeen seen nag mën naa defar kenn ku nekkit te nañ koy defar loo waaye moom nee na daa am luñ ko sant ca loolu rek lay tënku daana ko wax nee na moom daal liñ ko defarloo mooy yare jàngale alxuraan jàngale xam-xam ak yëkkati xasida nee na yent yooyu moom dañ ko ndigal la ci am ci sëriñ bi keneen ku ngeen seen muy def leneen nee na ngeen maandu ci moom daana ko wax nag mooy bu dugg ci dominu sëñ diw nangam lay yare waaye yow liñ la yarloo na nga fexe ba man ko su ko defee boo mënee li nga xam ne moom la sëriñ bi di yarloo nag saa yoo ko defee def xaritam kooku rek moom la xaritool diggante boobu nag amaatu fi keneen saa yu tàngee ci nit mbaa mu taal la ko daan tudd diw dama koo taal mooy dama ko wax fukki dëgg amul kenn ku mu ko jombale kon noppee tege ci yoon ba mu bëgg dana la woo wax la fa moom bu wér te du ci bàyyi dara nag saa yoo tegee ci yoon itam dana la mooñ dana la jàmmal dana la jox dana la xëpp dana la dig loo xam ne nii boo fa jógee bu doon koy naana da nga naan ba màndi
su fekkoon da ngaa xiifee dañ naan la regg nga noonu ma ko doon defee nag ci alxuraan ja ca boole ya mas maa woone ma dégg naa de da ngaa mën a boole ma ne ko daanaa ko jàngal dama ko daan tariwaale man suñu ma taan wax dama ma ko nëbb dara moom ndax damay bëgg xam leneen mu ne ma sëñ Tuubaa de nee na bu alxuraan dee tool bi boole yee ñag bi koy teeruur kon man ko baax na lool daana topp it ay alloo nga topp ba noppi mu ñëw toppaat dawul topp xalima waaye da daan xool alloo ji rek ba xam ni nga ci def ñi la am déet nga gis point yi nga xam ne dafa sensible yi jafe yi bu ca toll day mooñ lu mel ne nga joxe aw boole woo xam ne dafa dikk fi mu war a dikkee da nga koy daal gis ci xar kanam bi mu béll wala mu wala na lii na nga ne ko loolu de moom ñeent yoon rek li ñëw ci alxuraan lakum ayatihi naaya awayawa alam taralaan wala takun gala yaa ayyuha njóogu wal xawaahidu nóor boo ne njóogu nag yooyu moo ko neexoon da ko daan laajaat Ali Imran nga ne ko mooy gallaay nisaay nga ne ko jigéen maidati nga ne ko njóogu saafaati nga ne ko saabaam yooyu da ci daan waxtaan di ci waxtaan ba xóot am na ko ñu wax sëñ Mat Jeng rahimahullah ci waa ka Cheikh Moustapha yi la sëñ Sall daf ko nawoon lool ba kaamil bu sëñ Mat Jeng toppul sëñ Sall du d'accord ne waw na fokk ñu dem sëñ Mat Jeng kay moom ñu boolee mu topp ba àggal nag ñëw ne ko kii de moom ni nga ko bëggee woon demee na ni ndax wàllu boole yooyu nga daan wax sax de moom da cee jàmbaare ci la ma sëñ bi wax woon ne ma sëñ Tuubaa nee na bu fekkee alxuraan mooy tool bi boole mooy ñag bi koy teeruur loolu moo doonoon cosaanal xissa boobu nettali boobu di koo xam ne it niñ ko waxee booy door ñëw ci daara ji dana jëflanteeg yow jëflantiin woo xam ne li sëñ Tuubaa ansihim bi abaahum kulla xiinin xam nga gan guy door a ñëw xamagul sëñ bi ak sëñ bi ni mu rëyee xam ne bu ñu ne doomi sëñ Tuubaa la képp nga taxaw ci xëy gi moom fees na bopp ngay ñëw ba jege ko muy koo xam ne da nga naan kii moom sama baay ba ci kër gaa ko gën a naqari deret sama baay ba ci kër gaa gën a naqaree jëflanteel ndax ubbi ko gum ubbi ko loolu dafa bokk ci charte yar dana laaj say bokk mas naa toog ba yàgg mu laaj ma laaj bu yàgg ne ma ana xam ma ne ko moo jur sama maam mu ne ma Ablaye Far Sall ma ne ko moo jur sama baay xoolal ma boobu bu ko neexee du ci yoonam dikku ko dara mu ne ma Ablaye Far Sall ma ne ko moo jur sama baay mu ne ma Ablaye Far Sall moomu day moo xaadi ma jaxata kàlla lañ doon tuddandoo fa mbaakol nga xam ne kon loolu tamhid la tàmbali na waxtaan woo xam ne léegi kon lu mu ca tegaat ci ak doomi soxna ndeket ci la bëgg a waxtaan daane sa laa am na ñoo xam ne day bi ñu ñëw ci daara ji dañ fay ñëw ngir barkeelu ci liggéeyu sëriñ bi waaye duñu ñu war a tarbiya waaye sëñ Tuubaa liggéeyam bi moo àgg ci ñu war cee barkeelu am na ñoo xam ne nag dañ leen war a tarbiya ñu door a jot ci li ñu am xoolal ma loolu daal di mel ne yooyu mooy doomi soxna yi démb yi daane sa laa ba nga mokkalee alxuraan boo toogoon sa kër baay itam day li nga bëgg lépp dana la fa fekk waaye sëñ ñëw fii li barkeelu ci liggéey sëñ Tuubaa te lu teewul bi ma demee ci daara ji dama ko ne man ginnaaw yaay sama sëriñ loolu leer laa ko dama ko ne ginnaaw yaay sama sëriñ damaa bëgg a far dugg ci daara ji tarbiya wu waale jàngale képp du ma fi andi mu nangul ma ko boobu yow mën nga faa dagg sax faral njàng maag lépp nga wàcc ko fa dem waaye tarbiya gi du la da koy bàyyi ak yow bàyyi la ba xam da nga ko bëggal sa boppam déet mu wan la yow li nga doon ba noppi su ko defee nag boo xamee ne yow cër bii nga am na nga wëlbatikuwaat nag jaayantewaat nag bi xorriya kaamila ci liberté totale loolu da lay gën a may nga gën a mën a góorgóorlu ci daara ji su ko defee foofu nag dalay jàngal sa bopp xamal la ne nit démb yi dañoom am na ñu daan wormaal am na ñu daan bañ foo leen fekk dañ daan nangu ndigal foo leen fekk dañ daan bàyyi tere foo leen fekk dañ daan bëgg sëriñ bi am na bis mu ne ma sa laaw day daaray penku yi boo seetloo ñi nga xam ne dañoo yaroo ci dëkk bi màgge fi ñoom daaray penku yi leen gënal ndax ñoom sama jëmm ji dañuy bëgg gis sama jëmm ji ndax dañ may tàmm daal ne sa laaw daaray soow yooyu nag ñeneen ñi nga xam ne miin a guñ bu baax a baax dëkk bi da ñoom foofaa leen di gënal ndax sedd ba fay nekk ak meññent ya ndax boo fa demee mango day yomb dara kase day yomb ak yeneen yooyu yëpp kon mi ngi koy sóoraale kenn ku ne fi mu lay installé nga xam ne fa nga war a ne day fekk muy bii a mulaa'ima li shakhsiyatika day fekk muy benn environnement boo xam ne da ngay dëppoo ki nga xam ne moom Touba la dëkk Touba rek la xam màggal yëpp xam na leen nga andi ko njurul ak njàppandal nga xam ne bu dikkutit màggal gi di ko xeeñ du bokk ki nga xam ne moom ma nga xam ay Thiès Mbour Dakar nga xam ne moom itam wax dëgg climat bi du nangu température bu xaw a kawe ay 30 degré da koy gêné mën na ñooñu foofu la leen di bàyyi xoolal ma boobu xibra maanaam boobu expérience nga xam ne ni muy doxee ak yow day dox ba ci sa misage bi daf koy contrôler sa température ak fi mu nangu ak fi muy bañ ak bu ñu lay door a jàngal ndax ñooñu bu ñu nekkee foofu ba yàgg faat nee na jëmmi boppam dafay dem ak a dikk la ñuy tokkamti ko ba nee na day mujj ñu nangoo ñëw penku te kenn du leen ko sant parfois da ngay gis ku nekk ba yàgg mu ñëw sëñ bi ñëw muy jooy mu ne ko lan la mu dama bëgg a dem penku te fekk xëy na Cees la jóge woon wala wet yooyu kon moom daawul bàyyi sagira wala kabira daawul am lenn lu mu dul contrôler lu ne mi ngi koy xam ci anam gi mu ko war a xamee di ko waxtaane ak yow mi mu ko war a waxal
su ko defoon ne sa maam laa du ma sa morom doomi sëñ Tuubaa laa uma morom waaye déedéet saa yoo dikkee li ngeen di discuter dañ lay bàyyi nga am xaqu naqd su la neexee nga jëfandikoo sa veto bu ne nangam nga ne ko gone yi de bu ñu defee nangam itam moom loolu dana waral njàng mi sooxee am na bis ma séq ak benn xale njurul xale ba jëkk ma ci sëñ bi fekk man ba maa ngi jàpp lool sëñ bi xale ba dem wax a wax ba àggal sëñ bi daal di muñ ne ko ah salaw ki nga ko séqal de xam naa dama ko gisagul waaye moom de dawul nekk ci lu dëgg waaye demal wol ma ko ngoo see meram daal di ñëw ne ma kay wuy sëñ bi ma ne ko bismillah daal di teg yi ma yor yëpp ñëw nuyu ko mu daal di mooñ ma ne ko waaw mu ne ma ah man dafay ñëw nee na da ngeen a jote ma ne ko waaw jote nañ de mu ne nee na da nga koo dóor de ma ne ko maa ko dóor de mu wax kay ma saxal loola xale bi ne tekk ma ne tekk sëñ bi ne tekk mu ne loolu nu ko waral ma ne ko damaa yore fanweer ak ñett menn moom képp ciy tëtalu su ma sàgganee ba teguma ko ci yoon fanweer ak ñaari yépp danañ ma të moo tax ma bantal ko sëñ bi ne ko sallaa ko li ma ci xam mooy la ma ne woon naa la bu dikkee fii dana waxal ko fi xanaa kon nga daal delluwaat te góorgóorlu rek bu baax wax ji foofu la yem ba yëfe jàllee nag mu door maa waat ne ma sallaaw nag day leen yër ma ne ko waaw moom kay yërmande ji nga bëgg xam naa ko tey ji damaa jëfandikoo woon loo xam ne bu ma ko deful rek loolu ma la waxoon ci fanweer ak ñaar yi rek damaa bëgg ñu teg ma fenn su ko defee bu ñu ma xasee ba teg fenn nag ma dellu si waat nag ci yërmande ji nga waxoon sallaaw lépp de noonu rek dalaa ko bëggi xoola ma jooju doomi suñ Tuubaa mag di koo xam ne ñëpp a koy déglu nga xam ne bu doon wax kenn wut a tisli nga dem de ba di ko wax ne yow sa gis-gis nekk man lii mooy sama wujhatul nazar su ma sàgganee gone yi danañ ma yeb te suñ ma yebee li nga bëgg doo ko am mu d'accord ci yow ne la ni nga ko bëgg ni la su ko neexoon ne la du ma sa morom ak bu may wax kenn am na ñoo xam ne booy dikkee sax booy dinaa leen li ma bëgg wax bu ci tontu boo ci tontu lu koy c'est pas l'appel kon que léegi mën nga def tanfiid rek exécuter rek mu jeex mais dinaan la nag lii nan la nga ne ko nii la muy la kon nañ ko defee nii ok kon mu rabbi dafay nekk mutajaawib maa nufuusil ajyaal da ngay war a tontonte ak bakkani ñi ngay waxal parce que bu ñu la séenee koo xam ne bu la séenoon tey dootu nangootee def lu dul comportement normal lay def dootu nangootee toog nu dul noonu dootu nangootee wax nu dul noonu kooku mi ngi taatam boo ko xoolee kooku bool bu set la boo xam ne dafa dékk soo waxee rek dana jël soo defee dana jël noo mel daf koy jël nee naa leen sëñ bi dama daan wax naa leen sëñ bi xaalam maanaam ni mit ay taqallubaatam ci xaal yi moo daq añ ak reer ndax xam nga sëñ bi seen ñëw nii taxaw wàcc ci oto bi di jiir daara ji di ko jiir nga xam ne day mel ne kenn ku ne mi ngi xool ba bu gisoon gone guy daw ci diggante ñaari néeg sax mën naa dem ne la diw jaar na ci diggante ñaari néeg yi jiir ba daara ji daj mu door a dox ndànk wuti bi néegam su dikkaatee am na yeneen yu muy jëfandikoo yoo xam ne ay matukaay la day jël kaala gi lal jël mburu mu baree bari dagg teg ca toog ci piliyaan bi di seetaan ku dikk daal di jël mburu daal di nuyoo toog ci wetam dana ci xamaale nombre daara ji ba xam am na kenn ku manqué mbét bu ñëpp toogee kenn ku ne yor sa mburu mas na ko def ak koor ñëw nag mel ne ku tabe dagg mburu mu dul jeex toog di xool gaa yi ñëpp ñëw kenn ku jël rek ñu sant loo ñëpp jël di tàmbalee lekk ndekk sëñ boobu daa bëggoon a xam ñi wóorul ba bu demee ñi war mu maanaam mu defar leen ndogu mbooleem koo xam ne sëñ bi lekk na ca mburu ma sëñ bi dafa bindul aw turam ba jant bi soo ñu indi ay ganaar ak yeneen ne leen nag ñëw ñi nga xam ne wóoruñu woon moom te amuñu woon benn ngànt bu bokkuñ ci ganaar yi ñoo waroon laa ko doon wutal loolu dafa bokk ci yar doo ñëw di wax ak gëdd ak gërbale parce que nañ la nit ki saa yu la jàppee gaynde rek dèjà jël na li ci ak doomu aadama fii rek gaynde li muy rëy ca mbokkam yàlla baax waaye gaynde baaxul ci suñu mbokk yi noonu nit ki saa yu nirloo gaynde dèjà jóge na ci benn cadre doomu aadama ñëw ci mala te mala mënut fexe ba kawe doomu aadama ma heure boo ne nit ki du nit nga ne lu mu doon nga ne malaaka manquel nga ko kooku benn côté la soo nee gaynde la dindi nga xëyriyaam yëpp maanaam yiwam yëpp récupéré nga ko muy koo xam ne kon kenn du ko jege saa yoo nee nag nit la kooku mooy jox nga ko xaqam jox nga ko darajaam war naa mën a wax nga ne waaw mënees na koo roy mënees na koo toppandoo mën naa wax ñu ne waaw mën naa def ñu dindi moo tax sëñ Saaliw ak bachariya ak insaniya daf ko jarloon lu ne yaakaar naa mas na ko wax nee na li tuddee baatin mosu koo jëfandikoo nee na lépp lu mu jëfandikoo rek nee na ci xel la ko teg daa di wax naan yoon wi daa koo xam ndax nekk naa fekk borom yoon wi ab diir te keneen ko yor yoon wi ku nekk maa yow ñoo bokk yor yoon wi maanaam nekk naa ci biir yoon wi nga yor ko nee na kon nag bu ci bokkul woon ci njabootu sëriñ bi dafa war a xam yoon wi ba tax nee na kon li tuddee tërbiye moom kenn ku ne xam na ne maanaam jaar na ci état bi tërbiye yépp kenn ku nekk mu xam na nga tërbiyaa ba tërbiye gépp mujj ci moom tax na wax naa ko ci fan yee ci ginnaaw buñ nee jàngul alxuraan boo fa demee da ngay defe ne sëñ Tuubaa ba muy jàngalu alxuraan tey la suñ nee jàngalu xasiida ba sëñ Saaliw toog ci njoowaan gi du delloom nuyoo du fàddu
day toog déglu ko ba mu jeex daan toog bu ñu sëlmalee gee daana toog ba minuit 1h mag ñi nga xam ne ñoo mage doo tàmbalee jàng mu jëm 2h su ñëpp eggalee ba suuf sedd nag nga doon koo dégg nag mu jëm ci biir di ndiru kuy fatu ji nee naa leen lépp lu woo xam ne dañoo bëgg taalibe yi di ko def na ci sëñ si jiitu moom mooy yat bi gën a gaaw doo ci waxante doo ci defante lépp loo xam ne sëñ bee ci jiitu des na ko ca topp taxawoon na boo demee ci daara ji yaakaar naa jës ba yu ndaw yi am na ñoo xam ne nga daan ak ji di ko benn mooy nga tàmbalee ci bayru mujj bi delloo lépp ba ci bayru njëkk rien que xam ne leen sëñ Saliou dafa ñor sëñ Saliou moo tax mu ñor ñëpp mbind mu rafet nii xapp sëñ Saliou dañuy wax ne ko moo kenn ñi mu bokk sëñ Tuubaa kenn dàq ko ci bind waaye da cee boolee xam bind daana ma wax naan ma sallam bind de moom ma ci gën a rafet mooy mu réew ta du tooñ mu réew ta du tooñ noonu gi da nga koy sànni ba mu neex la nga aj ko te bu dikkee du joteeg dara bind wu ci suuf du ko laal fenn nga xam ne loolu bind bëgg gi mu bëggoon bind taxoon na njàppandal am na jamono yooyu de ku fa nekk ku mënul woon a bind da ngaa xartu ci roy pour nga mën a bind ndax suñu xaar yi boole ci ñi mën a bind allo yi daf ko daan laaj mujjoon na sax foofu nga xam ne mooy njoowaanam gi fi lañ daan teg allo yi bu dikkee allo yi mbeq noonu ba topp ko bu dikkee dee tàmbalee xool ah salaw di dooma léegi moom bind mi daa rafet lool nga xam ne mbind mu rafet moom daf ci daan sonn ba mas maa jox ay këyit paquet ne ma da ngay bind aw roy jox leen ko su ko defee bu alxames ak ajjuma nga xam ne duñ jàng nga taf ko fenn ñoom ñëpp kenn ku nekk di ko xool di ko bind gis nga loolu bu ñu ko defee 2 mois 3 mois ñëpp mën nañoo bind mbind mi sëñ bi bëgg kon li ma wax ne ab sëriñ moom ku noppalu la bi nga nosee sa bopp xam nga nit ki nga dajeeg moom ca mbedd ma bëgg koo yar divi daan ay jafe-jafe fi la tàmbalee soo ko xamul nag nga bëgg koo yar jafe-jafe yi gën naa yokk soo ko ëppal doole nga bëgg koo yar jafe-jafe yi gën naa yokk su ngeen bokkul fu ngeen jëm nga bëgg mu toppale jafe-jafe yi gën naa yokk yu yëpp fi ne ay jafe-jafe la ci kaw mbedd mi waaye ki ñëw ne la man daal maa ngi nii jox naa la sama bopp adduna ak àllaaxira loo ma sant ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko kooku nag mooy ka tëwoon ca mbedd ma ka naqari woon a waxal kañ xamul fu mu jëm ñooñu ñëpp nag maase nañ nos seen bopp jox la yërmandeem daa matale ba daf ko dugal fépp mu daj fépp faj googu nga wax rek takk nañ ay jamono booba nag xel kom tàmbaleegul da ngay wax naan 88 jëm 85 jëm 83 daana yónnee ci ordonnance yu ñu war a jënd rek yenn saa yi 500 000 CFA maa ngi fàttaliku 83 sama bët bi am ab xonq-xonq ci kaw ma ñëw jóge njurul bi ma ñëwee naka ma séen rek daa dëgg lépp ne ma lu mu doon mu ne ko sama bët bi daal daa mel ne dafa am ay jafe-jafe ci kaw mu ne ma ñëwal ma daal di ñëw mu ne ma noo ko yéegee fekk boo xoolul ci kaw du feeñ ndax ci nagu bëtu kaw yi la mu ne ma daa mel ni gisuma ko ma daal di téen mu ne ma ah gis naa ko waaye da nga ñëw dem fii ci fajukaay bi mooy dispensaire nga xam ne ittiwoo gi mu ittiwoo doomu aadama dafa taxaw ne ma soo demee ka ñuy wax anis li tàmbalee fii jëm kaw lay faj ka ñuy wax añ li tàmbalee fii jëm suuf lay faj nga xam ne kon ràññat leen la dégg nii la def loxoom daal ne ki ñuy wax anis nag ci laa la yebal ndax man bët damay metti mu ne ma boo demee ka ñuy wax anis nag li tàmbalee fii jëm kaw lay faj ka ñuy wax añ nag li tàmbalee fii jëm suuf lay bu ca dem nga xam ne kon loolu ba ma dem ba dikkit mu daal di sonn ca mbir ma daal di koy jënd ne ma niñ la ko waxee rek ni nga koy defee kon am paj daa foo dem da nga naan loola la sëñ bi gën a man daana waxee naan sallaaw docteur yi day seenu ko wuutee mi ngi ci tabax bi nga leen fekk waaye fa ñuy génne benn génnukaay la loolu sëñ bi wax na ma ko 83 maa ngi ko xam 2004 ma defal leen conférence keroog am na docteur yoo xam ne maa ngi leen xam ci ruq-ruqal yii bañ demee maa ngi fàtte un DS la xaw ma fekk naa leen fa ñoom ñu wax ne ma fii la ñu génne te ba ma sëñ bi wax ne ma docteur yëpp bokk fu ñu génne 1983 kon nee na docteur wuute ga mooy matériel ba ñuy yor waaye xam-xam ba ñoom ñëpp ñoo ko bokk wàllu paj nag daana ci yeble am na kër yu bari ci Ndakaaru kër sëñ Abdou Guèye Mouride Sarix danañ ko ci bokk kër Cheikh Béthio Thioune da daan am donga boo xam ne bu ñu ko consulter fii te war a dem Dakar du koy booleeg foofu ku koy saytu bu war a dem Fann ko oto kookaa koy yóbbu Fann ba muy wér bu war a dem Dantec kookaa koy yóbbu Dantec ba muy wér maa ngi fàttaliku ngóor soo xam ne bët daa defoon lu mel ne ay kawar ci biir am na Dakar lu mu néew 6 mois juróom benn weer nga xam ne bi ñëwaatee daa mel ni ab Dakar waa daar gi dafa xaw a séparé wu ak ñoom nga xam ne kon moom daana am paj ba ca Dantec mbaa Fann te fekk xale bi mi ngi ci daara ji lu ko dal nag dana ko gaaw a xam te it ku amoon xibra la ci wàllu docteur
daanaka ñaare boo ko waxee feebar bi bu la dégloo dana xam li lay metti lu mu mas na maa toog fekk sama loxo bi di ruux ci biir ma ne ko ma daal loxo bi daal te guddi dama koy takk ndax di ruux mu ne ma loxo bi ma ne ko loxo bi daal day metti waaye su ma ko laalee nii du ma ko yëg mu ne ma waaw ma ne ko waaye liy metti daal ci diggante ñaari yax yi la mu ne ma loolu sedd la sa la am na foo xam ne sax ba fa àggee ci neew bi dañ koy opéré waaye nag daal di ci ñaan taf la ci boobaak léegi gis nga nam doon junnee nii gisatuma ko loolu njàpp ndal la woon kon feebar boo ko wax dana daal di wax ne la loolu tawat sangam la daal la yebal te ka koy faj na bañ nga jaawale ko ak ka nga xam ne du ko faj toog naa bis as ngóor di cëpp-cëpp ci bitti ndege booba dafa demoon ci àll bi ca daara ja ndaale ko mu sibaru ngóor si faju ba wér lànk bañ a ñibbi boo ko sëñ laajee rek bu dara desul jëm sëñ bi rek mu porté malade ma romb ko muy bëre sëñ bi daal di koy woolu mu dem ci diggante si muy ubbee bunt bi mu daal di fi tàmbali mel ne kuy saqata ka def yëf bi ñëwee sëñ bi fii la téye ne tekk ab diir na ko ah sa la xam lu ma doon waaye fii ne tane na te man ngóor si maa ko romb muy bëri ci bëccëg waaye bi sëñ bi ne nii fii ne tekk ab diir la ko ne tane na sa la mën ngaa dellu ci daara ja kër damaa mujj ree ca kaw ba ngóor si ne ma nag moo ne moom de maa ngi ko romb léegi muy bëri sëñ bi daal di muñ ne ceel kon ku xamoon ay tawat la consultation daanaka def lu ji waaye lim la ci wax nag dara du ko dindi paj meet li ma la wax rek daanaka dépensé xaalis bu dul jeex bu ci opéré waree mooy fay wala mu boole laa kuy fay amoon na itam ay kër yoo xam ne spécial ku ñuy wax mbay fay nee na ma Dakar maa ngi fa gëj lan xaw 1973 xaw ma 74 nee na booba daan jaabante dante ga kër sëñ Mor Kébé mii ci Padois nga xam ne boobaa léegi nee na booba la gëj Dakar 1973 man koy boo fa demaatoon kon da nga réer muy mbay fay mii ci janatul ma war kon da daan faj daan ca sonn bi ki desit mooy dawur yem ci faj waaye daf ci daan boole xam vitaminaat yi nga xam ne xale yi dañ koy soxla woo defe naa maa ngi ci nettali ñaari xissa benn bi njàppandal la daa ñëw dal di ne nañuy def bisub gaaw nañuy togg laax boo xam ne day am tiir bisub dibéer nañ togg ceere joo xam ne day am ñeexum keccax ak gerte bisub altine nañuy togg ndawal bisub talaata boobu nag ñu bàyyiwaat ko ca démb muy togg laax bu yemamaay daal di nag noonu bu ñu ko defee ba ayu bis gi mat gone yi li ñu war a soxla woo ci vitamine ba duñ bémpéen duñ lan xawma allergie lañ ko tudd xawma duñ dem bay miir ka di manque poids nee na bu ñu ko respecté loolu dana am ginnaaw bi docteur Fall moo woon ca njàppandal ba mu fa ñëwee dégg na sëñ bi wax lu dana sëñ bi du nit gis nga lii muy wax nii boo demee ci xawma lan alimentaire ci àdduna bi ñiy jàngale maanaam wàllu lekk semaine bu neen nit ki dafa war a am yii sëñ bi wax ak weesu na sax loolu am na bis mu ñëw ba mu ko diglee ba noppi yàlla tombeek muy bisub gaaw nga xam ne boobu cere ji daa war a am ñeex sëñ bi takku saani suuf tibblu na ci af wattu cere ak ñeex toog ci digg ëtt bi di ko seet ba xam maanaam gerte gi niñ ko composé ak keccax bi ndax manqué na wala ëpp na ci jëmmi boppam ji muy reerub donga yi tibb na ci nii di seex di nattale loolu ba xam mi ngi am déet ba mu noppee na nañ dolliwaat keccax bi ndax keccax dafa amaat leneen lu muy joué ci biir nit loo xam ne mënut a ñàkk kon kooku daana sonne paj mi nga xam ne mooy pikiir yi waaye daana jéem a garder it vitaminaat yi ak protéinaat yi nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk ci aw yaramam ak yu mel noonu pour mu mën a dund ba ca des mooy xabbaan tund boobu yépp dafa mujjoon ne leen dee leen togg ay reer di indi ci daara yi nga xam ne bu jant bi soo séeréer si ñii dañuy togg tufe ñi togg cereeg ndawal nga xam ne boo dañu ci daan góorgóorlu di ci manante waa tund bi nga xam ne loolu daf ne woon liggéey Sëñ Tuubaa bi la bëgg a yaatal ci ñoom waaye lépp ngi ci biir magasin bi waaye bu jant bi soo da ngay dégg sareet yi fenn fa dañu dàq fa jëm nga xam ne waa daara gi dañ leen di tegal lekk yu baax sëñ bi ne nag li mu ci bëgg mooy na donga yi di am lekk yu baax pour ñuy bañ di seen bët yi di naqari wala ñuy am ay infection yooyu yëpp daf ko daan séddaale daan ne nag su ko defee waa tund wéetam nag ñu barkeeloo wala ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa kon daana faj ci zaahir ci fajlu ci hôpital ba waaye daana garde itam nit ki ba nga xam ne du dox di miir wa illaa ay bëtam di naqari wala muy ay piccant yu mel noonu wala faj mais itam dafay yóbbaale sangu bi ak set gi daf ko daan sonne xabaan waa tund wa ñoo daan ñëw par altine la woon ak alxames defe naa ñaari bis yooyu buñ ñëwee ci buntu kër bi nañu tàmbalee for tuba yu gone yi wadd yëpp ñu maase kii fóot a ngi fóot kii ñëw a ngi ñëw balaa heure bi yëre daf sëñ bi nee na buñ ko fóotee nee nañ koy paase ndax buñ ko paasee microbe bi woon ci yëre yi nee na sawara wee koy rey xoola ma jooju
boobu xam-xam nee na sallaaw boo jëlee am mbubb rek day daal di koy fóot wékk ko fa nga ko wékkoon microbe ba ci nekkoon mën naa toppaat borom waaye nee na saa yoo ko paasee rek rey nga microbe bi nga xam ne ñii dañuy lal fii seenu kii di ñaw ñee di fóot ñee di weri ñee di paase kon daana saytu wér-gi-yaramu gone yi ba ci ay yoon yi am na poudre bu ñu mosoon a séddale nga xam ne ay saako lañ ko defoon nga xam ne dana bu jant bi soon na mag dugg ci biir néeg yi jël dara ëf ko ci nga xam ne boo ko ci ëffee lim yoo daan bari lu mat juróomi fan dara du la xeeñ loolu lépp kon amoon na it lu ñu daan séddale luñ man maa ngi ko tudde woon taamu ahlil kitaab yi parce que booba waa Rome yi ñoo ko mayoon gouvernement Sénégal nga xam ne lu mel ne ñeex lay doon nga xam ne da ngay tàngal ndox mi def ci rek boo koy mos lépp nga ca biir ak pati jardin ak ay naan yu bari sëñ bi daf ko daan séddale ci daara yi te ne nag dañ ut bés yu ñu koy lekk nga xam ne bés bu ñu tey la poti jardin ya ñun dañuy xëy ubbi lu mat sëñ bi lu mat ñaari téeméeri nit kenn ku ne nga bëgg koo ubbil poto jardin ak noonu nga koy tourné nga xam ne ñun daan nañ ci xëy ba midi gone yi rang ñu jël mburu mi bu ñu jëlee poto jardin bi def ko ci mburu bi daal di kepp jox la nga dem kon loolu lépp moom saytu wér-gi-yaram yemul woon ci rek bàyyi xale bi ba muy miir ko waccoo ko ñu naan jëlal yóbbu waaye daf ko daan li ñu naan alwiqaayatu xayru min al ilaaj fegu moo gën faju sëñ Saliou Mbacke daf daan fegu door a faj asalaamaaleykum wa rahmatulah fekk am na beneen laaj. beneen laaj bi mooy wàllu liggéey fi ñu tegoon liggéey. alquran moo ne huwa anshaakum suñu borom a leen sos bam ne anshaakum fi mu ne sos mooy min al ardi wastaamarakum fiiha dunduloo leen ko fastaghfiruhu tumma tuubu ilayhi in rabbi xaribun mujib da mel ne aaya boobu sëñ Saliou ko taxoon a jóg dañ leen a sos ci suuf sant leen ngeen defar suuf taxoon na daana ko wax nee na fu waay nekk da nga fa liggéey sëñ Saliou nettali daal ne sallaaw sëñ daara yi ngeen gis ñu jóge ci yeneen daara ñëw ci sama daara ji de bi ñëwee jàngaatuñ liggéey kon ca ngay xamee ne fañ nekkoon daanañ fa liggéey daal ne fu waay di jàng da nga fa liggéey daal ne man mii sëñ Saliou mooy nettali ne man mii de sallaaw man ak sëñ Abdou ak sëñ Chouaïbou daara jañ nekkoon luñ fa mas a bay noo koy buub tuuri daal ne kon sallaaw kon xam nga ne fu waay nekk da nga fa liggéey daal ne sallaaw loolee nag xam nañ ne sëñ bu mag bee ko daan santaane ndax ba mu fi jógee kenn santanuñu maanaam kenn deflootuñ ko kon liggéey moom nee na fu waay nekk da nga ko def booy jàng alxuraan ca daara alxuraan ca da nga liggéey soo dikkee ci daara boppam jiit da nga liggéey daana wax naan nag liggéey bi daa bokk ci tarbiya gi te loolu yaakaar naa boo dee ci minanul baaxil xadim sëñ Bassirou radiyallahu an lam ci wax leer na nee na sëñ Touba dafa ñëwoon bawal fekk bawal yi di nit ñu yoccooral am nexwa mooy ak yembare nga xam ne xamuñu lu dul daal ci alal business maanaam dem carte gagné wala nga dem jël alal jàmbur triané ko bi sëñ Touba dikkee na xool ne loolu arrangé wul ci côté développement mu daal di jël nag li ñu tuddee tarbiya gor ab àll laxasaayu yoru simiñ mu andi ko boole ko ci biir liggéey bi xam ne bala ñu mën a defar bawal yi loolu ci am kon loolu sëñ Bassirou waxoon na ko ci minanul baaxil xadim bi Cheikh Saliou Mbacke dikkee daf ne ñeent ci la sos yoon wi moom sëriñ bi te mooy jàng alquran jàng xam-xam jàng xasida ak ñaqu jë moom lañu tudd ci arab araqul jabin jëbi feeg ñaqut nit ki borom xam-xam dañ ne sallallahu alayhi wa sallam am na luñ génnee woon ci xolam mu tuddoon xaddu shaytaan mu nekkoon cërub seytaane ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mañ ko opéré loon génneel ko am nga ca cër ba lu toll ne la nga ca am ñu ne nag léegi ginnaaw opéré mënta am bokk na ci la ko mën a dindi mooy ñaq nit ki bu dee ñaq day tax ab xolam toj te ba ab xolam tojee ba nëx tiit boobu mel ni ab nëx-nëx day génn ànd ak ñaq wi dem su àndeek ñaq wi dem nag ba xol bi am luyu na nga xam ne dafa leer dafa nooy bu nooyee ci lay am ay yendeer yoo xam ne ci lañ ko mën a defare moo tax bu séer naan choqa an qalbi duñu am doomu gerte waaye nee na kero la gën a sant ndax nee na moom li ko suñu borom santoon mooy wëlbati suuf si génnee njariñ yi def na devoiram kon nag la ci des na moom suñu borom a ko sottalul am na leen lu mu ci namm daana waxit ne lii ngeen di liggéey dinaa ko jël yóbbu ko fañ ko war a yóbbu yéen ci seen bopp nag li ma sama borom di wërsëgal ma yor leen ci nga xam ne benn donga bu lekk ci mbayam amul daana ci teg sax ne ki ko daan yóbbu daf ko naan boo demee ci kër sëñ Abdou boo seeb laa dafi ne bu fa xaar sax ndékki bu la nee xaaral attaay sax bu ko xaar nga xam ne da koy takk ci saako daal ab saako lay wut laxas ci millions yi ba mu dëgër mu takk ko nit ñi takkee ak saako gerte yan ko nga xam ne day jaar ak moom waaxu ba àgg ne ko fa tegg ne ko nag boo dem bu fa xaar kafe kon daana liggéeylu waaye daawul jariñoo li ñuy liggéey sëñ Tuubaa la ko daan jox leer nag li koy sumbaram di wërsëgal nag moom mu jox na ko noonu ñu lekk ko bismillah bu ñu ñëwee comme ni ma ko xamal rek kër diine
sëñ Touba rawatina sëñ Abdou Lahad moom waaye ak ña ko jiitu woon lu ko dalee sëñ Moustapha ba ci Cheikh Mourtala waaw sëñ Abdou Lahad de moo ci gën a diggutu ci luñ mën a xam ndax fa shahidul xaali adlun nit ki li ko xaal may muy fekke moo gën a maandu ci liñ koy nettali sëñ Abdou Lahad daf ko wegoon dayob wegeel sëñ Abdou Lahad itam jiitu woon ci moom di jëwrinam ndax defe naa bi ku baax ki làqutoo lañ ci jëlee nga xam ne ñoom luñ tuddee ndono tey dañ leen ne woon dañ koy ubbi compte defar leen ko ca ba ngeen koy soxlawoo sëñ Abdou Lahad laaj compte ga wëq ko jiit leeg sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou ak sëñ Abdou Samad dem ba ci sëñ Modou Moustapha mu ne ko maag saay rakk lii la ñu am jébbul nañ ci yow jox nañ la ko muy addiyee sëñ Touba kon déggal sa mag yaakaar naa foofu la mën a yem as koom soo xam ne sa baay wane na gannaaw amoo keneen ku la ko mën a rempliral amoo kenn ku la ko mën a wotteel sa mag ne la nañ ko joxe nga ne ko d'accord naa ci ak yow te sax ba ko sëñ Abdou Lahad di wax ñoom demuñ sëñ Abdou Lahad demal boppam ne ko maag saay rak ti tudd seeni tur daal di wax Cheikh Moustapha ne ko jox nañ la lii fi suñu bàyyi woon muy suñu addiya loo ñu sant ñu def ko loo ñu tere ñu bàyyi ko kenn téewut keroog nee nañ kon loolu rek doy na sëkk ñu ne doyloo nañ Cheikh Moustapha ma nga xam ne dañoo yónnee ci moom waaye doyloo nañ Cheikh Abdou Lahad ma nga xam ne moom la ñu yónnee ci Cheikh Moustapha ba ci tegewaat sëñ Saalihu ak Cheikh Abdou Lahad li ma wax sëñ bi léegi wegoon na ko weg gu toll ne sëñ Abdou rek laa wax nag moom dawlu ak sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou saa yu ne sëñ Abdou rek sëñ Abdou Lahad la ci jublu lu bari ci lim am sëñ Abdou Lahad ko forcé defal ko waaye sëñ bi ci ay jànk néegi ñax la programme woon a dëkk ba faaw sëñ Abdou Lahad ñëw def fi kaas carré boobu boole ko sëñ Modou Aminta Fall sëñ Abdou Jàng Balla Fall yi sëñ Abdou Lahad ko fi yebal mu def nekk sëñ Abdou Jàng boobu foofii mu defaat néegam boobu bi nekk ci ñetteelu kees gi tabaxu ban bi man ñëw naa ci daara ji lu yàgg mu ne fa kon lu am ci kër sëñ Saliou rek sëñ Abdou Lahad ñëw rek forcé def ko fa loolu kon doy na sëkk ne moom ab taalibe la woon boo xam ne lu ko sëñ Abdou Lahad defalul bëggu ko te ñemewut a xàllal boppam dara maa ngi nettali ba mu ñëwee got dina 84 boobu sëñ Abdou Lahad nga yor ab siyaaks bu ñuul sol lu ñuul ba ma ak seen ana ko baax ki bi ma daal di génn rek far sëñ Abdou Lahad daal di wëlbatiku jiitu ma bëgg koo jiitu ji wax ne sëñ bi te sëñ Abdou Lahad ni muy waaxoo xaw naa tàng bi may génn di ko dab rek fekk sëñ Saliou di génn keroog nam ko nuyoo ak nañ taxawee ak nañ jàmmasante ci nga xamee ne moom taalibe pire la ba léegi si la weesu ca murit ga xaw ma ko waaye fii ñu toll ba addunay tukki boftu bi diwal ku ko ëpp taalibe dootu dox ci kaw suuf ak i tànk ba mu ko dalalee mu amu fa 10 minutes sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad daawuñu fréquenté di toog di discuter daawuñu toog di waxtaan saa yu dikkee daal ci kilifaam la ñëw joxe na loxo joxe na addiya toog na déglu sëñ bi ñaanal ko mu delluwaat te kër fa ko sëñ Abdou Lahad fekkoon mooy got ma nga ca région de Thiès maa ngi nettali rek ne am na café gu ba sëñ Abdou Lahad financé li mu njëkk a xalaat mooy café suba gi nuñ koy tàngale moom sëñ Saliou mi ngi ci jaaxle naa man de sa la sëñ Abdou ni mu xamee café sa la bu ñu ko tàngalee te neexul dama xam fu ñu jëm ma ne ko dana neex mooy raw café yi ma daan tàngal lépp bëgg rek man xelam mi dal fajar teel la ma yee bi may tàngal mi ngi toog teg lalu campagne am kurus gi di laal ci cafetière bi may segg ceer yooyu di toq nga xam ne da ngay am garde ceer nga xam ne boo ci defee da ngay toog lu toll ne ba daanaka bañ añeeg léegi mënoo fi am diggi kaas maanaam mënoo fi am diggi cafetière 7 heures 8 heures 9 heures ñetti waxtu segg nañ ko ñaari cafetière yi café mu door a egg biñ nappee te sëñ Abdou Lahad waxagul dara sëñ bi nanguwul a dugg fenn daa tiim café gi ma toog tiim café gi ba sëñ Abdou Lahad yónnee café gi laaj ko keroog ba sëñ Abdou Lahad dikkee daf ko ne nee na ndaw la ba mu ñëwee di delloo si cafetière ba daf ko ne sëñ Abdou Lahad nee na mës na naan café gu mel nii sëñ bi daf caa bég ba keroog kenn mënu koo tooñ ah salaahu sëñ Abdou nee na suñu café gi daa neex nga xam ne naan nañ ci lu mat juróomi yoon café saa yu mu dikkee ma demal tàngale waat indi rien que rek café gi sëñ Abdou Lahad ne neex na moom doy na ko sëkk ab dund kon kooku bu ñu la nee diggantee ma sëñ Abdou Lahad yaakaar naa lu ñu la ci wax rek lañ ca bàyyee ko ëpp moom noonu mel ak moom nag ni la mel ak mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi ndax moom suñu borom daf ko defal muy borom tawfiq joo xam ne li Sëriñ Tuubaa daan lam yan'uni munazi'u id bil hawa yunazi'u bëggutoon lenn lu muy xëccoo lenn lu nekk mën na koo bàyyeeg ña ko yor te lañ koy def doy na ko muy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ñu bokk li ci Sëriñ Abdou Lahad def doy na ko li Sëriñ Fallu def doy na ko li ci Cheikh Moustapha def doy na ko li Sëriñ Abdou Khadir def doy na ko moo taxoon mosu cee yëngal dara mosu cee doon it kenn amul ndaje muñu daan dajee ci kër Sëriñ Tuubaa mbaa kër Sëriñ Abdou Lahad ba Sëriñ Saliou dem déedéet ku la wax loolu waxul lu mu xam yu ci bari sax daw ko fekk da ko buñu naan dañuy dajee moom ma nga ci oto ba jëm jurul ndax lan am na délégation spéciale bu ko fa nekkal boo xam ne la ñuy wax moom du ko laajaar sax ba xam noonu la am déet ndax xam na ñooñu lu ñu wax rek na la
loolu mooy dayob gëm loolu mooy dayob jébbalu loolu mooy dayob jox sa bopp loolu mooy dayob confiance loolu mooy man moo doxoon diggante mag waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp ba yan ba dal ca kawam mu door taxaw nag ne yoon wi daa ko war a xam nekk naa fekk borom ab diir te keneen ku fi nekk ku nekk maa yow ñoo fi bokk nekk ba sa kay jeex mu doon nekk doomi xalifa Sëñ Tuubaa di doomi Sëñ Tuubaa xam nga kuy waaj mooy ku mas a dëkk ku mësta dëkk doo waaj jàppewul woon àdduna lu dul maabar mooy ab passage mësta waaj ndax mësta dëkk mas naa wax ne mësta ñaanal kenn ku aju ci moom àdduna waxal na ko boppam wax na ko may dégg mësuma ñaanal kenn ku aju ci man àdduna kon moom mësta dëkk comme daf ko jàppee ab jaarukaay nag amul lenn loo xam ne ay fanam yu mujj tegtale na ko mu wuuteeg fanam yu njëkk loolu martaba la sëñ Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu la mu wax sëñ Tuubaa doy na sëkk ci témoignage bu rafet dane ko mu ci nun ñu ñuy tuddee gaa yu baax am nga loo ma sa rëcc ba mu des kooku fanam yu njëkk ay fanam yu mujj mooy sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fi mu tàmbalee fi la yem fi mu yem fi la tàmbalee sëñ Saliou itam kazalika waajtaay wenn wu aju ci lu muy dénkaane lenn na teg na ko fu mu ko war a teg sëñ Tuubaa li nga xam ne ni mooy rot ci loxoom ñaar la ñaari mbir bi mu nekkee xalifa général laa wax de ba mu fi nekkagul nag addi yaay rot ci moom joo xam ne yii dana ko delloowaat ci ndax loolu nag daf ko daan séddale boo gis bis boo laalee dërëm bu mu laal luwut wala mu yónni loo xam ne waroo ko laal ngay xam ne loolu laal luwut da koy delloowaat fa mu ne woon waaye li nga xam ne moom bi mu nekkee xalifa général de Mouride nga xam ne li ñu tuddee ne lii kat addi yi sëñ Tuubaa la jëm si ci moom daf ko daan dajale séddale ko jot mu séddale ko daal di jël wàllam yem ci ak ñëpp tolloo ci ak ñëpp bu dee million doomu Sëñ Tuubaa ñëpp mboolem ñi mu seqal Sëñ Tuubaa ñëpp kenn ko dana am million mu jël million nga moom itam mu leew ko doom nag su ko neexee maye ko su ko neexee jëfandikoo ko noonu la ko daan séddalee partagé amul góor ñaar ak jigéen benn ñëpp cay tolloole kër goo xamoon nag suñ sal dana yët kooku wàllam kon loolu mooy aw doxinam ci ab départam mooy aw doxinam ci ak mujjam loolu war na nag comme mbir mu nekk daf koo teg fa mu ko daan teg ndax gis nga bi mu duggee ci sànce yi teg na ko ci loxo yu wóor yoo xam ne ñam ca waxal ak nam ca waxee ak ñoom loola bu fi nekkee dana wéy mas naa wax benn baat bu niru nool de nee na man de li nga xam ne mooy tudd alali sëñ Tuubaa di tege ci sama loxo fas naa yéene fii ak maa ngi koy man danaa ko teg fi sëñ Tuubaa bëgg su ma fi jógee nag man wàcc naa sama yoon nekkatu ca buñ ko doon taal sax leew na ko taal kon loolu mooy moom waajtaayal jëm fenn naan damay bëgg lii wala dama mel nenn yaakaar naa ne battaliwu ko ndax ba sëñ Saalihu di sëñ Saalihum 1915 ak sëñ Saalihum 33 ak sëñ Saalihum 1991 jëm jële xilaafa ga ak sëñ Saalihum 2007 mi fi bàyyi ko diggante boobu daal bàyyi lu fi àdduna lu mu ko naan daal la koy delloo àdduna yi lébalu ko fi lu mu naan daal la koy topp moo tax waajtaayam moom ci zahir noonu xamuñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah géré na xilaafa gi ci wax na ne bis ba mu doonee xalifa la wax am ku mu ko wax damay bañ a tudd turam ndax xaw ma dana ko nee xam de daf ko woo ba mu ñëw mu ne ko bis ba ma doonagul xalifa ak bis bii ma doonee xalifa Sëñ Tuubaa ñoo yem ci man loolu moom noonu la géré xilaafa gi moom yëgul lépp xalifa la daal waaye li nga xam ne moom jaraloon na ko bakkanam mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa mosu koo caaxaan loolu daal moo gën ak xalifa doon taalibe Sëñ Tuubaa di murit lu mu tudd ci sëriñ bi yaram ba daw rangoñ ya tuuru loolu ci la nekkee xalifa ci la ba mu nekkul xalifaat ci la newoon mas na may wax ci sëñ bi ak naan jàngum alxuraan li tax am murid war koo def ak salaamu di bud woon dara tam li sëñ Tuubaa wax ne laqante nii ya malikil alfaza ba mu ne alfaza la ne kekk lu mat 5 minutes daa ne wa bi turaqi xisbaka alxufaza ndeke boobu daanu na ba mu di ma dégg ma di yëkkat te boobu fay nañ lamp yi ay 2 heures du matin nga xam ne moom waxuma dara cuuraay li ñu def rek nga xam ne cuuraay libaan loolu mu daan xëpp ci ànd bi nga xam ne bu dul woon fay lampe doo ko mën a gis ñu tegaat ca fayaat lampe bi nag mu toog di wax ak yow nga xam ne li muy wax da ngay dégg muy bëmb kon sëñ Touba moo ko jaraloon waaye xilaafa gi li mu ko yore woon mooy ni ma ko waxee rek ku ma sa ñëw ma xam ne ki sëñ Touba nga bokk di taalibe lam seq ak yow mooy berndeel la yaatal la ubbi ko ci yow xam li say aajo mu faj ko maa ngi jox misaal mu wér nekk na xalifa diir benn waay yore ñaari dongaam ñaari goneem ñëw ak suba teel 10 heures sëñ bi ne ma ku ne ci bitti ma ne ko daa mel ne waaju baax da am na ku fa nekk ku yore ñaari doomam de ma ne ma ubbil ko mu dugg
bi ma ne kacci waa ji ne tël defen day fekk sëñ dekk fi mu duggee nii rek sëñ baa ngi nii ci miir bi sa sëkk ci keroog suba gi sëñ waaj daal toog nu yoog sëñ bi jàmmante moom ne ko lu doon tànk yi fekk sëñ bi xelil na ko café ci loxol boppam daggal ko mburu jox ko ak ñaari doomam te xamaguñ lu muy dox mu ne ko lu doon tànk yi mu ne ko ñaar ñii maa leen jur sëñ bi ne ko waaw mu ne ko ci farata yàlla ak sunnas Muhammad sëñ bi ne ko waaw mu ne ko damaa jàngul yaruwuma moo tax ma andi leen ci daara ji sëñ bi ne ko nag li la rawoon danañ la ko defal kon digganteem ak ñeneen ñi alaaqa bu leer la muy relation boo xam ne ubbil leen ak yéene leen aw yiw ci la doon dox ñi nga xam ne ñoo Cheikh sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañu fay yàggoon te sëñ bi mu nekkee xalifa nekkuñ fee kenn ku ci nekk sab taaw ba ci sab caat sëñ bi bu leen gisee day jàpp ne sëñ Abdou Diang sëñ Balla Faali Diang a teew wala mu jàpp ne sëñ Moussa Ka teew wala mu jàpp ne Ibrahima Diop al-Mashari yi sëñ Ibrahima Diop al-Mashari moo teew wala mu jàpp ne sëñ Massamba teew kenn ku nekk daawu la xool waaye da la ba dem dafa la daan jël ba àgg ci ku baax kooke nga xam ne moo jëflante woon ak sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne dañoo àndoo def ay délégation daayira nga xam ne kenn mënu leen a limite daan leen teg foo xam ne charia du fa constaté dara góor ñaak jigéen ñi taqali ko mu jottali ak cantam ci làmmiñu ki sës ci ñoom jël addiya jël teg ko bañ xam ne ñor na ko mu wëlbati ko waat ñaanal leen loolu seqoon nag ñi nga xam ne ñooy ahlu dawaayir yi ñi nga xam ne ñoo ñëw di ziyaare see ka dem geneen borom ndomb ak tànk gu ne li sëñ bi doon wax léegi sëñ Xalil ma àggale ko bari na ko ab cheikh laa sëriñ bi daf laa wooyee baatub sëriñ moom du saalalu kenn du jànni kenn du rejeté kenn du tëju kenn tax na kon am na ñooñ bu ñëwee gis noonu ak bernde beeg neexaay beeg muuñ beeg dañuy yaakaar ne ñoom ndekk dañoo mos as cër ci yàlla ba buñu demee fañ dem dañuy mujj woote ne ñun ay cheikh lañ ndax sëñ Saliou ñu seexal bari na cheikh bu gis baree nag foofu la jaaree ndax orma ju ëpp jaag bernde bu ëpp ba nit yi kilifa yi aada yi maa ngi ci fàttaliku du ma tudd turu kenn de ay jamono man dong ak sëriñ bi ci néeg ab yéen benn ministère bu mag ñëw booba ministère la boo xam ne ñëpp a ko soxla wax dëgg yàlla te booba it jamono neexut ndax li ma lay wax ne temps Abdou Diouf la woon fekkoon na booba réew mi nekk ci benn crise bu metti ministère ba de man maa teew bi sëñ bi ne ku fa ne ma ne ko daa mel ne am na ku la soxla maa ko ubbil mu ñëw bi mu nuyoo sëñ bi def ko ne kañ nga ñëw mu ne ko léegi mu ne ko ndékkeegun ngaa mu ne ko déedéet sëñ bi daal di koy tofli daal di koy ñaanal ne ko kon boo demee boo ndékkee fii ba saa yoo bëggee dem rek ñaan gàngoo nga xam ne kooka moom sëñ bi weesu wut ak moom maslaha jàmmante jox ko bernde ci suba teel mu ñaanal ko ne ko fii ba timis saa yoo bëggee dem rek kon mën ngaa teggee noonu ndax ñaan gi egsi na kon digganteem ak ñeneen ñi soxlaalu leen te alxasanul basri lu mu waxoon dafa amul benn chumuux dafa ngande woon ci kanamu gouvernement yi ñu ne waaw xasanul basri yi lan moo tax moom bu gaa yi dikkee fi moom di rap-rappeeka raam te moom yëgul kenn ñu ne daa bàyyee waa nguur lañ am lam am di yàlla mu tëyal ko boppam loolu moo ko may sumuux moo ko may mu am personnalité ci kanam mu ñëw sëñ Saliou Mbacke doo ñëw mu ne la lenn lu aju ci man doon la lenn lu aju ci sa taalibe bi la ngay def daal mooy nit kuy siyaare si dong nga ndombal tànk la yaa ngi ko bàyyi sa ginnaaw soo demaatee nga jël ko moo tax benn waykat ne woon istaghni bi diini an dunyal muluki kama staghna al muluku bi dunyahum an diini yow kilifa diine gi jëlee sa diine ji waa adduna bàyyi leen seen adduna ndax waa adduna dañoo fexe ba doylu ci sa diine ji soxla wuñ ko kon kenn ku nekk bu téye ab cëram jàmm danaan bay bàyyiwu ko nag ci umple bàyyiwu ko it ci déedéet daf na diine politique du rôle am la sëñ Saliou jàppoon fa muy politique mooy na jël ay jaami yàlla defar leen wërsëgam aju ko ci gouvernement na dem bayi ndax yàlla mu am lu mu dundee te loolu gor su ne sañ nga ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. am na yenn xikam daal ay waxam yoo xam ne dinañu mën a jëriñ ci yum daal wax yu gàtt te yeete. waaw dara jiitu wu ca day li ma njëkk marqué ci ay waxam te du ma ko fàtte mukk mooy bi muy jàngale taqwa muy ragal yàlla nee na ab jaam xaqa tuqaatihi fi nekk ak mastataatu xaqa tuqaatihi ku ca mënta àgg itam muy ragal yàlla dayob ragal yàlla war ngaa góorgóorlu ba mastataatu moom nga jël ci sa wàll te mooy lan ragal yàlla boog lu mu néew néew su ko defee lu mu néew néew jooju boo ca góorgóorloo nag xëy na dana mën a yóbbu ca dëgg-dëgg ragal daana waxit ne ku ragalul yàlla yàlla bind na loo ragal te loolu yaakaar naa ne moom lu yomba jàngale la fii ñu toog nii habituellement daawuñ fi gis dara waaye bu ab picc ne woon për ne dottu fii rek picc mi lee mu yóbbu suñuy fit te am picc dong la xëy na bu ko kenn ci ñun dóoroon aw dàll mu yem fa kon ku ragalul yàlla yàlla bind na loo ragal loolu bokk na ci ay xikamam su ko defee loolu boo ko waxoon yaakaar naa ku jógee
ca réew yu sore ya xamul luy diineet liñ naan ku déewul ku ne romb ngay sëg noonu laa ko mën a jàngalee kon da nga xam ne wax jooju dara gën a ko mën a nekk xikam bokk na ci xikam dafa am xikam boo xam ne ci siyaasa la moo ma ci gën a marqué waat ginnaaw boobu te mooy waajoo xam ne dafa jóge woon jaxaaw siin bi sëñ Abdou Khadir nelawee bi mu ñëwee di siyaare si romb sëñ bi xam naa mu yomba siyaare mu ñëw ne ko waaw kii koy mooy kan ñu ne kii mooy sëñ Saliou ñu ma ne sëñ Saliou mooy kan ñu ne ko mooy doomi sëñ Touba après sëñ Abdou Khadir moo fi ne mu daal di ñëw nuyu ko bi mu ko ne jàpp loxo sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Antoine Ngor Sène sëñ bi ne ko damaa bëgg ñu weccee tur mu ne ko nuñ koy weccee mu ne ko da ngay tudd Saalih mu ne ko ah xanaa bu ma demee ba tàggu saay bokk may ma ñett fan ma tàggu ci saay bokk te it su ma tuddee Saliou kët da nga may gane si sëñ bi ne ko waaw fas naa ko yéene waaja dem dellusiwaat ne ko man di nangu naa tudd Saalih sëñ bi daal di koy tuubal mu tudd Saalih sëñ bi ne ko nag siyaare boobu nga bëgg ma def ko sa kër nag yaram wi bu ma ko maytu dinaa fa andi koo xam ne maa ngi moom ay yem ca la yóbbu sëñ Thierno Fall xonn moomu mu dem siyaare ji fa ba fi bisub tey bi seen bis bu ñëwee waa ko sëñ Thierno Fall xonn ñi dañ fay dem di fa teewi Antoine Ngor Sène ña seen maam rayoon Maba Jaxu te ku fa nekk xalifa bi da ngay doon simiñ wi ñu rayee woon Maba Jaxu sëñ Saliou ko tuubloo ci kaañu weccee aw tur ak aw sant tey ji Saliou Diouf la tudd ki Saliou Sène la tudd te nee na dem naa fa de mu ne ma bu la neexee ma wan la simiñ wañ rayee woon Maba Jaxu ku fa nekk buur maanaam ku fa nekk saltige yaa ko yor kon ña rayoon Maba sëñ Saliou ñëw ci xiwaar siyaasi yi ci dialogue politique waxuma xëppante suuf waxuma xuréente waxuma tàppante waaye ci simple weccee ay sant bés bu yomal xiyaam dikkee ba sëñ Saliou ne Maba ña la rayoon seen sët yëpp tuubloo naa te gis nga Antoine Ngor Sène moomee tey seen màggal gi boo fa demee boo fay jaay njëlli sëñ Saliou du doy lu leer la dañ leen yéen ñëpp maa leen dàq ak xiram du ma seen morom ci wàllu mystique maay seen xalifa jébbalu naa ñëpp daa dem jébbalu ji fii ne ñëpp ay murid lañ kon loolu ba tey xekkam mënu ko weesu kaa ñu weccee aw tur nga jaar ca ba tuubloo koo xam ne boo ko tuubloo waa siin gépp danañ la wuy si te xat demul loolu yaakaar naa bu ñu la ne borom xikma la dafay dugg ci xiwaar siyaasi yi muy dialogue politique bu am solo boo xam ne sëñ Saliou Mbacke bàyyi na ko ginnaaw ak yeneen yu dul jeex ci ay waxam mooy lu mas a wax nag lii mënta doon xikam la ci des bañ a doon xikam waxam jëpp naka jekk xikam la daan wax ndax xikam mënta weesu dañ ne leer la koy jolli ci xolub jullit bi ginnaaw boo xamee ne xol ba lu dul yàlla nekku ca su boobaa làmmiñ wa day tàggatu ci saa yu waxee wax ja am njariñ loolu mooy